أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mu ne mbokk yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi islam nuyoo boo xam ne ci mbokk la jógee jëm ci mbokk nuyoo soppe boo xam ne ci soppe la jógee jëm ci sopp jógee ci taalibe jëm ci sëriñ waaye jógee ci sëriñ nit jëmaat ci taalibe nuyoo boo xam ne xëmb na ci biir fay nuyoo boobu mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ne mu ngi koy nuyu mbooloo bi mu ne daanaka li ma doon a wax ak li ma doon a def mat na rafet na mu ne tuuti kon ñu mën a ñaan ndax jotaay bi dafa taaru ba pare xam yaakaar xamit ak dolleeku boo xam ne kawe na sa njort loolu moo tax mu ne tuuti kon ñu ñaan waaye nuyoo bi mu ngi cee jiital kilifa gi nijaayam Sëriñ Baye Wade ñu ngi koy nuyu di ko siyaare ngir yàlla di ko balu àq it ñu ngi lay balu àq ñu ngi lay siyaare ñu ngi lay baal àq mu ne jotaay bi le xam nañ ne sa yaram mënul ko waaye bëggam ñiiw ak faju xaajo loolu kese nga ñu yéene moo tax mu mel ni man nga ko waaye fekk sa yaram mënu ko ñu ngi lay balu xaq ci loolu ñu ngi nuyu képp ku dëkk ci dëkk bii di Caawa Sanc góor ak jigéen mag ak ndaw waaye ñu ngi nuyu gépp gan goo xam ne jóge nga fa nga jógee ñëw fii ci dëkk bii di Caawa Sanc sëriñ bi ne mu ngi lay nuyu mbokk yi taalibe yi soppe yi dëkkandoor yi yéen ñëpp sëriñ bi ne mu ngi leen di nuyu baw kenn ci yéen nuyoo bi daal képp koo xam ne fàtte na la yàlla mi la bind fàttewul la moom nuyoo boobu mu ngi koy jëmale ci yow waaye nag ci biir nuyoo bi mu seppi ca ñenn yeesal ak nuyoo ci biir nuyoo bi goxanda fay nuyoo ak aminu seen ñaan jëm ci ñoom muy ko demee ni Serigne Alioune Sakho bii mais moom bi mu agsee rek la lim bëggoon ci jotaay bi mat sëkk mais bi Serigne Alioune Sakho mi yegsee moom li nga xam ne bëggoon na ko ci jotaay bi le taamu woon ko te yaakaaroon ko mu ne moom ba Serigne bi agsee rek moom la mat ndax laajee liw ku yàlla baaxal la nee moom xaritam la nee mu ngi leen di seedaloo yéen ñu toog nii ñëpp góor ak jigéen ne Seydina Aliou Sakho mii xaritam la moom nee mu ngi leen koy seedaloo yéen ñëpp ngeen seede ko mu ne bu ëllëgee bu toogee ci kanam Jalla subhanahu wa taala di ko fa wax mu ne yéen ñi toog fii te mu seedale leen ko ngeen xam mat gu toll ni na ko yow Serigne Mouhamed Sakir wax jooju ba nga koy wax fa la ñuy fekk nee na ngeen xam mat gu toll loolu bu keregee bu toogee ci jabaar ngeen seedeel ko Serigne bi seede nañ ko ndax moom gis na waliyu bi yàlla bu wax moromam waliyu bi yàllam
na ko boo demee ci péeru yàlla ba ñu ngi fa bind diw sangam xaritab diw sangam la ne loolu moom gis na ko ne gis na waliyu yàlla boo xam ne wax na moroom waliyu yàlla am na ko boo demee ci péer ba da nga fa gis ñu bind fa mbind moo xam ne dañ faa bind ne sëñ Maamel Sakir mii xaritab Seydina Alioune Sakho la ne loolu moom gis na ko mu ne xam na xalifa bu la mag waaye xamut xalifa bu la gën a jub yow mu ne ta magee gi muy wax nii ci magee nekk saa yi la ko dugal xam na xalifa bu la mag waaye wallahi xamut xalifa bu la ko dayo bu la ëpp xam-xam it ci magee nekk saa yi it moo tax muy wax xam naa it xalifa bu la mag waaye xalifa bu la gën a rafet xol gën laa yaatu dënn gën laa rafet njort ci jaami yàlla yi ak jullit ñi moom sëñ Maamel Sakir de moom xamul loolu le mu ne waxul ne nag leen xamut ndax lim dox bëriwut lim jàng bëriwut lim xam wax na ne bëriwut waaye biir lim xam moom ak lim dégg ak lim dox mu néew ak mu bëri mu ne leen moom xamut ko ci jërëjëf Sakho gërëm nañ sa teewaay gërëm nañ sa jotaay nee ñoom sa baay Baye Laaji Baawu Sakho lañ lay xoolee ak seen waajur Seydi Alaaji Liwaat alayhi xayri wa salaama xamul jenn doom joo xam ne Seydi Alaaji Liwaat jur na ko nga gën a bëgg Seydi Alaaji Liwaat ci Alaaji Liw Sakho mi toog ne loolu moom xamut koo xam ne Seydi Alaaji Liwaat borom Musra moo la jur nga gën a bëgg sa baay Alaaji Liw Sakho mi toog ne loolu moom xamut du góor du jigéen mu ne fii li ko fi andi kolle rek sëñ Baawu Aada ak baayam sëñ Baawu Sakho ci la bokk waaye téegum téye sëñ Baawu Aada fonk gum ko fonk ba boole ko ci xaasi tariqa bi da sakku siyaare ci moom siyaare ci istimdaad kollëre googu bokk na ci li ko andi waaye ba tey bokk na ci li ko andi bëgg gum bëgg borom Musra bëggaale leen ñoom loolu waxut ko waaye moom xam na ne loolu li ko andi ci la bokk te loolu jàmm la loolu mbaax la loolu dara gën ko rafet wallahi Seydi Alaaji Liw Sakho sëriñ bi ne jërëjëf lii nga def neex na ko neex na képp koo xam ne mbaax mu ngi ci yow taaral nga jotaay bi sagal nga leen sutural nga leen dimbale nga leen fii nga leen fekk waaye ñoom it fii lañ la fekk fii lañ la fekk rek jërëjëf Sakho gërëm nañ sa teewaay gërëm nañ sa kàddu li nga wax ci moom nag mu ne wallahi sama baax rek Sakho loolu mu ne loolu lu nekk ci yéen la